mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. kàddu rek di ziar ak di yeesalaat sunu jaayante ci Seexul Xaddim Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo ko fi toogal. di nuyu di ziar sunu kilifa sunu jëwriñ Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne itam moom la nu sëriñ bi booleel ci liggéey bi ak ci ndigal lii di ziar it sama sëriñ di sama xarit di sama lépp sëñ Habibou mi nga xam ne moom nun dañoo bokk ci biiram waa Touba ci kanam bu ñu koy wax moom murit yëpp a ngi ci biir loolu bis bu set dama koy fàttali waa Hizbut Tarqiyyah di ko fàttali ñëpp di leen wax ne du ab daayira dafay nosu boo xamante ne murit bu ne mën na ciy tàbbi te du la téye la ngay def nga di ko def fa nga nekk si Abdou Lahad Ka mi li mu yoral ko murit yëpp ndax ndigal ko fi teg ginnaaw ndigal ko fi teg te nun sëriñ bi moom lu mu joxoñ fi saa si nun laa di koy bëgg amuñu ak tànn salabul ixtiyaar dafa bokk ci sunub liggéey kon bu joxoñee si Abdou Lahad Ka jiital ko ci commune bi ku ko jàppale na nga xam ne sëñ bi nga jàppale kon kaddu yi nga xam ne moom laa ciy wax mooy lin nu boolee mooy ànd nosu ngir lii nga xam ne jafe-jafe ju taxaw la ñu lijjanti ko man nag li ma ciy jëkk a wax mooy jafe-jafe bii nga xam ne am na di coono boo xam ne waxuma la nun waa Touba waaye waa àdduna sépp ñu ngi woote di ñu massaw loolu nag li ma ciy jëkk a wax mooy ñoo xam ne Touba googu dafa doonoon pàgguteefu sëñ Touba sëñ Touba la bëggoon teg ko àggale ko foo xamante ne yamalewu ko dara ci 1976 sëñ Abdou Lahad dafa am kàddu yu mu wax ci woote bu mu doon wootee ñëpp di ko dégg mu ne dafa am lu may bañ ñun murit yi mu dal nu suñu digganteeg sëriñ bi mooy yàlla suñu borom am na ñu mu waxaloon ne leen uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi awfi bi ahdikum suñu borom dafa am ñu mu waxaloon ku ne xam ne waa bani Israël suñu borom dafa leen defaloon lu ne mayoon leen lu ne waaye mbewte dal leen ba xamuñu li suñu borom bëgg ci ñoom ñu juyoog moom looloo leen xañ lépp mu ne ñu nag nun ñi yaakaar sëñ Touba dafa ñoo xamal nañu mënul leen ma dara waaye lenn rek laa bëgg ngeen fonkale ma ko mooy Touba gi mu ne sama pàgguteefu àdduna yëpp Touba laa ko yemale kon bu ñu wootee loo xam ne ndigal loo xam ne dafa jëm ci Touba ñoo xam ne dañoo gàddaay ñëw Touba di liggéeyal sëñ Touba lii dab leen ci sëñ bi daa wane aw yoon waaye yaakaar naa ne murit bu ne di nga ci doon dara te lii Cheikh Mamadou Bachir wax ne sëñ Touba ba muy santaane ab liggéey wax tudd 27 mu doon jotu ci kenn ku ne kon li tax mu tudd ko du neen kon tey jii Cheikh Mamadou Mountakha dafa bëgg a delloo si waat ñu xam ne nun Serigne Touba daawul santaane lu jëm ëllëg lépp lu mu wax murit yi bu ñu takkatoo doon benn rek mu yomb fi saasi lañ koy daal di def kon nag ginnaaw boole nañ ñu ak commune bi ginnaaw boole nañu ak Touba ci kanam nosu gi moom dinañ fexe ba gisee mu doon loo xam ne lu ñëpp di xam ne lu waaye di joxe mu xam ne fii nga koy jaar li nga xam ne itam moom mooy li ñuy tuddee ay numéro vert boo xam ne sax luñ ci war a xam dina gaaw ndax xarale yi yëpp dinañ ko ci boole loolu dinañ ko teg waaye nañu xam ne duñ ci def lu dul liñ ñu digal ci la ñu tàmbalee ci la ñu yem ñaar nag dafa am liggéeyu urgence mi li ñu tuddee plan d'urgence loolu ku ne xam na ko muy lu mel ni plan Orsec wala yooyu loolu mooy lii xew te am ci jamono yi ñu war cee jóg ndax ndimbal da ca fekk loxol borom da nga koy tàmbali ku lay jàppale la loolu sëñ Mamadou Bassir wax waaye dafa am leneen loo xam ne dafa structurant muy loo xamante ne tamit mooy tax lu mel ni bañ a amaat loolu moom du compétence boo xam ne état da koo jël transféré ko ci état la aju ñoom nag wax nañu dikk nañ fi saa si la ñu wax loolu moom ku ne xam ne mooy seen wàll waaye ñun bu ñu defee leen war ñoom loolu day doonaale ab soññ ci ñoom kon lii daal laa bëggoon ñu xam ne nun taalibe yi incha allah dinañ gën a boolewaat suñu bopp ndax Hizbut Tarqiyyah moom bu ñu ko xasee wax murit bu ne ci nga ndax du alali Hizbut Tarqiyyah moom sëñ Mountakha ak Cheikh Mamadou Bachir dañuy faral di wax ne yéen soldaar yoon wi ngeen soldaar nag sëñ bi nee na sëñ bee ñu ko tuddee kon soldaar moom ku ne xam na ne moom bokkul ak civil moomatul boppam sañuta sax gestu boppam sañuta defit lu ko soob kon nun noo ngi ci liggéey bii fas ko yéene ànd ak ñi ñu booleel te it ñaar rek la ñu nar a taxawee mooy laa yaxsuna laahu maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.